ma jug jekki jekkal sama toogu riigu taaj fi saa fegg wantub xat bi ak daaji dal ni gees ma jug jekki jekkal sama toogu riigu taaj fi saa fegg wantub xat bi ak daaji dal ni gees këyit ngir xawaatim tey bataaxal bi alkarim ma koy bind am réewam la duus di alxamis ndegam at la muy tàggoo ma jàngat ci xew-xewam ci diggante daaw ak ren ma xëy dal ci at mi yees ci ndorteelu at mi lañ fi nemmeeku ay recours ca ñee ngànk sarti réew mi am gaañu way de fiis ci at mi la xew coowal parrainage ngir Karim mi jàllul ba waa wala jógee coow la dal ni soos ci lañ tàllaloon baaraam ak tuuma candidat pouvoir fee ca waa conseil ba seen mbir ma far na loos fa cour suprême lañ mujje far sàll ngaari yëg ko son excellence im kor Marème far na woo parees jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 la doon bisub samedi ñetteelu fan weeru février élection ya lay randallu campagne yi far na puus ndakaaroog la war diwaan yi foo tollu gis saxaar sa ak xeer ya bam dooree la dëkk gën ndog police keroog ñeenti bakkan rot na ngir loolu kor Marème sa nguur gi baraaful aw fanam far na gàllu góos gannaaw ab dialogue ba mu wote taxtul balam bëggoon amul weer di sanbar la wax ñooñee naa ko yees te boobee la waa conseil bu constitutionnel defu bataaxal palum réew mi le 2 lañ ni bu ko wees ñu forcé lu ab amnistie ngir génn ñoom jomaay ca ndorteel di bib campagne yi seen gaañu des rëbës fa pencum ndawul réew mi fa lañ yóbbu ab luwa bu amnistie seen gis-gis waroon nañ ca boobu bis keroog député Pastef yanaa duñ ko woote ñoom ba leen nit ci seen naato ngay piir nu duñ ci xuus keroog député bennoo ki walloo ci àndandoo ci teewaayu kañ donc mbirum yoon di suñu ministre loolee ma jëmbal jaañ waxoon tombe naag la am ci infom yi bañ gëstoo ci lañ xam ne nag du foos ci laa dégg waa Pastef yanaa Sonko mooy jomaay ba Pastef ak soppam yi bég noonu yi mer ba ruus taataan nii fu njiital réew mi lañ xam ci candidat ca xaymaam ba ñaar fukkam la woon tegge nañ ca ruus la wax yaa ngi ca 19 maa ngi ñëw leen ca Boubacar ma toftal ca Cheikh Tidiane Dieye déglu leen ma xuus ñoom Dawda Antak ñoom Habib Seki Déthié Fall Serigne Mbuub Khalifa ak Aliou Yok ndaamalee fa Thiès Mouhamad Lamine Diallo ki buñ jonn Ali Nguy wa Ahmad du Pape Jibril Fall booba laa ni gees di Alxaaji Malick Gakou toftal ci Cheikh Basir Jomaay Thierno Alassane Sall seen limba terminis le bataille de Kaffrine man ci laay introsé daam ci laa kër ma seen yeen jóor pour génn ndaw ñu xuus jëlee nañ ci dam mbooj ne bi Abdoulaye Seydi Sow gisee nañ tojoo Koungheul rajax ànd ci examen li fa am mooy bi Abdoulaye Seydou Sow gisee toj nañ Koungheul jaxase ko mu gis ne kon léegi bu ñu duggee Kaffrine dina gën a jaxase léegi mu daa bi ñu génnee rek la ñu jox information Ousmane di dem Kaffrine ci lañ digg ay xibaar ci Abdoulaye Sow mi nos pexem démb lépp a niis jeunesse baa nga jóg ndeysaan jakarta yi buur te sorti Kaffrine ba wër koovaa ba xam leen ni ñooy du muus ba ñuy dugg Kaffrine fekk mbooloo ma xaaj na ñaar te daa mbooja ngay leeral jëfi nervi ya police ci lañ seeru am mbooloo ci ay nervi songaleen te seen yéene mooy tas ful ba xaw tuuti ay wayees ca noonu yi ci lañ jóor xeer ya convoi ba daw ña riir ña doon sànni ay garnaat di suñ mbokki waa police saxaar saa nga jóg wex tàll Ousmane jóg taxaw marga tàllal ay yoxoom woote ndaw ña xuus keroog ñaari discours rot na Kaffrine ka samp laaj ca daam nam defoon ak xeeri Kaffrine ya daw di wees ku toj waaxu Koungheul dëbb Kaffrine ja daam ni oo la laa tey danañ karmat te boo xëddi léemu wees marakis wareeroon daru laay laaj te kuy borom bu dul yow bu leen jiiñante kii kaala lool di coos fa Cheikh Bara Ndiaye doon xàccu naan Modou Diagne Fada ko fitnaal ci ay soxee keroog tuuti ay wayees Diagne Fada daf ñu attaqué fetal ni toj oto yi lépp kenn mënu ko fabriqué mi ngi nii ay vidéo la le 24 ci weeru mars waaye réew mu fal jomaay dimanche jooju suñ diwaani biir réew ma fépp a niis résultat ya bam dooree ba ñuy tible taw ba soob keroog maa ngi naa allahu akbar ci xol bu fees keroog bis ba kor Mariam dëddoo nguur ga woon ginnaaw ba lay génn ak wéetaay bi gis naa fa kuñ fa puus jomaay gàddu nguuram ngay wëyal sàll ngaari wëy Maroc si pinay rixlaam fa diwaanu Marrakech te Ousmane Sonkoy jëwriñal nguur ga booba bis la far tabb ay jëwriñ ma ràññee ca Jean Baptiste Bassirou Diomaye Faye première visite bi mu def ca Cheikh
Modou Muntaxa di tombeek le 15 avril bisub lundi neema yees joxoon nañ ko fopp kaamil ak kub jullikaay bi weex te waa woon dëkkub Maam Maodo lay julli jee timis ministre ba woon Lat Diop ci ab convocation la wuy ji 72 heures la am foofa dem Rebeuss émission jërul ngay saaga suñ président de la république bi yow Ahmed Suzanne respect au Moïse émission jërul ngay saaga suñ président de la république bi yow Ahmed Suzanne respect au Moïse mbirum Seexu Mat Tijaan Ndaw ak activiste bee di baatuuma yeñ fentoon na leen tàbbaleen Rebeuss lawaat ab imam fu mu toll nay tëdd ndey ji seex te nag jomba parparloo ci biir noon ya gaañ a xuus ministre ba Malick Ndiaye dem ak dikk ci loxoom la nekkoon lu jur coowal transport beneen ci xuus ca ndoortel Tabaski ren la jëwrin jëwoo safoor ca ginnaaw ba ak réeroo amaat fee ca boo maris tegam dolluwuñ ginnaaw ministre ba jël dogal ca dem dikk yee seen lim ba def quelque biis te dat bii di 23 ci aw ut la woon safar ci màggal gi El Malick ndamam loolu duñ ko muus ca gàmmuk Tiwaawan Kawlax ak Tayba ak Bawol la dem dikke yi wër yomb teg paase miñ ci poos sëriñ Seexunaam Sëñ Baara ndax leetaram boo ma waral coow la fam dooree fa muy mujj naa ci xuus fa Tuuba commission bopp la des diggu may tubaab ku kompul li may junjut ma tuub naa la istikiis te mbooloo ma yor mboole ma alaaka yeneeni réew la Sëñ Seexunaa doon jiit la loolee du mbir mu yees mbirum Cheikh Omar Diagne ak sabotage ya kuy murit bu dëggal te xam démbam ku koy farla jar na ñuus ñu naa déet nga génnaat waxte say njombe jëm ci sun megi réew mi lañ bindoon nga ñu wax ci say bêtises fa gàmmuk Tiwaawan njiitu mursid ya Moustapha lañeel diggam ak Sonko waral coow la mat la xuus Sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour ca boobee Tiwaawan làq nañ ndam lu màgg lool jumaa jañ tabax yaa njaay ba ak taar bu rëy tëriis keroog lañ ko jébbal caabi seen mëska bañ tabax ajaa jëf si Malik kenn du yow xol ya yaa ca fees fukk ak ñett ciw gàmmam ca Tuubaa la taw ba suuf fanaanoo ko xëy yëndoo ko xew-xew ba duñ ko miis lu mat ñaari bakkan rot ca biir kër yi fépp pataa xurumub jumaay Tuubaa la wër mbëdd yépp fees ña des mbënd maa leen génn seen kër ya ñee ca des dañoo mujj tàntal leen ñu lay toltolan ni nuus keroog meeru jël jóg bee ñu naa Bart indi nay motoy pompe biir Tuubaa la ñuy manq tëx ca ngiis te boobee la maam Cheikh sun ministère de hydraulique ñëwaat yee salaat yéeneen ya ñël wàllu assaniis grand père de la nation di Cheikh Modou Muntaxa lu mat ñaari téeméer cib li muy million am la puus njabootam nga génnoon dëddu seen kër ya sanc mbaar joxaat leen fa ceeb ak diw ndi jooram du jug ci poos li xew ren ci suñ réew mi wallaay mbokk doy na waar jomaay tas na feencum réew ma xëy samp dat du bees la 17 novembre la far fixé candidat yëbur géeturoog seen jajj seen doole lañ ñu nuus la xas nos ci benn buum bugaan ak borom Dakar yu mag Anta Jibril Fall ñi lee takku sa yu diis walloog takku benn buum la woon jàmm ak njariñ te 40 in ci liste daw jëm ci pal gu yees lu xew Bakel ak Matam ba suñ président Jomaay demoon fee ca Bakel ànd doog gaañi seeni tiis bugaan gi dane koobam ba xëy ñal gu yoon wa wëy jawal yoonu Bakel ràññe leen aspect ak police le 19 ci septembre bisub samedi yoor la dox diggam ak Bakel lakel med ya des 14 bogaan buñ la xaarloo doonte sa yitte miñ ci yoon ndawal buur la respectel te nim respect au Moïse du ab sak te duk njàmbaar ba ngay ñal gu jëm ci ñoom ci laa xam ni waa Tamba nga fay seeru gan bu riis ba muy dox di buuxanteeg ndawal buur ña fa mujjee jërul laaj bërëb boobee fa lañ mujj nee ko nuus arrestation boobee ndaxam Sonko les ko jiiñ keroog Bart saagay nday ya lool posté nañ ko fees bu gan gay danit ndeysaan fu Usmaanu génnewaan mu dem ci médiawam xam nga nee gaynde nag du muus mu sonnay wax ak aw nit ba ay rongoñam di yoruk maam jëley firndeel xamul coono cër yëliis te xew-xew sun campagne bi ay actualité ma ciy ñaawlu lee xew Saint-Louis lool day na ciy bêtise na ngeen sàmm seeni kàddu ak seeni jikko naam fu ngeen jaar di saaganteeka lor ndaw ñoo dëkk xuus damay ñaawlu xeer wañ xaañ ko yor meerima ba bee ñu naa Aliyun tey seen na ngeen xam ne booy du muus mu ndax Bart ay nerveux ma def njombe lee fa Ndar ba soldaari waajub yaa nga leen jàppe sorti Thiès le 17 novembre la mbaj gàcce yay taxaw te njortee fi diiwaan yiñ fesal poste nañ ko fees gox yi Màkka waa Pastef fa ngoor ndam la ak Jidda Kuwet ak gox yi Espagne yay waddandoog Suisse te diiwaanu mbooleem gox yi biir réew mi suñ juréef ya ci tënk waa Pastef ya lañ dink seeni pees limu député Pastef ya def lim bu takku lool di téeméer bu teg fanweer ya lañ gàddu ren ci sees te intercoalition bu wallooke takku am ci ay siis ci pencum réew ma seen lim ba tol ci 16 coalition bu waa sàmm seen
seen kàddu ñetti sees yu mag Bart ak Anta nga fay sóobu waar wu yees te Amat Ba mee def jëwriñal jàmm ak njariñ te njurtiifee bañ xaymaa juróom-ñaar la am ci sees ndaw yi réew mi Malick Ndiaye la ñuy tabb seen amir njurte fi xob yee gaa yee doon ngoor fa seeni kees bataaxal ba tukki woon ca kan jox lu jëm ci yoon rajak Bart ndax bettoon na way xam ne justice ñu naajeet ñu dëkkmal mairie jël jóg ba bay na gëy ñakkay la kolop espace bu doon ñam la léemu rees te espace bi mooy leetar bu ñuy tënku ngir lu waax bi leen may ñu génnee Bart RV la jox perees nañuy sàmmaleen tey àq tey bokk ay xalaat ñoŋal der yi tey laabal suñuy xol ba lépp yees na ngeen xam ni ay ndaw rekk ñoo topp seen ginnaaw te ngeen bàyyi xel cee xeeti seen jëfi ko naris te gis naa borom bejjaaw fa ñoom jeunes ya wër ko muy daggal saaga ay jeunes siiw na lool posté nañ ko fees na ngeen xam ni kon réew mi sunum réew la nan juboo te wër daat suñuy pas-pas te way jur yi yër jeunesse na ngeen bàyyi xel way jur yi teg leen fi seen place te loolaan ci alquran ngërëm day lu rëy te diis Karim yow taxawlul xat mu taj way wi julli ñaan rabbul arsi jagleel gën gi kañ tànn pal gu yees Karim yow taxawlul xat mu taj way wi julli ñaan rabbul arsi jagleel gën gi kañ tànn pal gu yees salaatan wa tasliman ala sayyidil wara li fi kaw ni bi sabbali géej bambulan di duus salaatan wa tasliman ala sayyidil wara li fi kaw ni bi sabbali géej bambulan di duus wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin seen bokkum teel ba Moustapha Ndiaye